اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullitu Sénégal seen mbokkum jullit Baye Saleh tey ci àllarba ñaari fan ci diggu gàmmu yama weeru safar arab la ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay gi tolloo itam ci lay teelu naa ko juróom-ñaari fan ci août 2024 ci laa lay nuyoo mi dégg kàddu gi du nuy mboolem ñu topp audio yii rawatina site bii di ñu wax Mahmoud TV nga xam ne ci démb tàmbal na di ko dugal ci sitam sànq bi may seetaan jullik fajar bu Makka te sama imaam bii doon ko def al imaamu Yaasir ad-Dawsari yow bi dégg kàddu gi yëgal ni sama yaram dafa jaxasoo lool tey bi muy julli fajar bi mu taree fatiha ba noppi dafa tàmbalee ci yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbik suñ borom yàlla dafa wax yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi gën ñëpp gis naa ci lettre bi al imam lettre astaghfirullah alazim wa atubu ilayh lettre bi abbe bi doon tontee Sonko wala lettre ouvert bi mu def jëmale ko si Ousmane Sonko te borom xam-xam yëpp maase ci ne lettre bi dëgg la ñu ngi topp coowal vaal yeeg dëgg la waaye buñ ko seetu woon xool ko dañ dëgg la nga abbe bi offensé nañu dafa offense suñ pas-pas offense suñ diine waaye ci loolu laa bëgg a taxaw tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag Isa biñ gëm du doom yàlla mukk ayat yi tey al imam yaa si doon jàng ak ko ànd mal masih ibnu Maryam illa rasulun waaw su borom yàlla leen masih ibnu Maryam mooy Isa doonul lu dul ndawam te ay ndaw jiitu woon nañ ko fi xad xalat min qablihi rusul yaayam itam du doomu yàlla mukk wa ummuhu siddiqa waaw jaamukatu yàlla boo xam ne te ñoom ñaar dañuy lekk kaana yakulaani taam si Hafs kaana yakulaani taam kon yàlla lépp leer na yàlla woona ñi nga xam ne dañoo gëm loolu yor pas-pas yu bon yooyu ci ne leen afalaa yatuubuuna ila allahi wa yastaghfiruuna waaye yéen du ngeen ñëw jéggalu yàlla tuub jëm ci moom kon ñun Isa boobu lañ gëm Isa biñ gëm tamit kenn wëkk ko salib wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum waaw borom bi nee na kenn reyu ko kenn sacrifié ko reyuñ ko waaye dañoo dem yàlla neen damaa jël ca ñoo ko bëggoon a faagaagal mu jël kenn ca ñoom nuru ko jëmmi Isa foog Isa ba rafaahu llahu ila daa ko yëkkati loolu al imam Xaadim bi so leer na ci lu bëri bëri kon ñun kooku lañ gëm kon nag comme niñ gëmee yonent yi catholique yi dañoo waroon dund ak ñun ci jàmm ñu ko ne rek kenn ku ne garde lim garde te jàpp ma ni toujours nga gis ñu bëree bëri di ñëw dugg ci diine islam kon l'islam mooy dëgg ba ki dem Cheikh Mahi Niass yal na ko yàlla sàmm ci Nigéria dégg naa ci benn jotaay lu ëpp téeméeri nit dafa tuubal waaw kon l'islam mooy bonheur l'islam mooy fierté l'islam moo fiy des l'islam ko jàpp mooy loolu mooy dëgg loolu mu neex mu naqari moo am wa man yabtaxi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin waaw buñ tegee mbir mi ci xam-xam rek kenn du sonn suñu borom yàlla nee na képp ku fi jàpp beneen diine bu dul diine l'islam ji mu jox Seydina Muhammad
digal ko mu jottali ko te imaam Yaasin mi doon ko jàng tey yow kenn du la nangu loolu kenn du ko reconnaître te àllaaxira loo fa mën a indi lu dul islam da ngay perte kon loolu lañ gëm Seydina Muhammad nag gën ku yàlla bind ci kaw suuf waaw gën a mat gën a baax gën a yiw raw ñëpp gën a sell ñëpp yàlla bind ko ci malakaan ya gën a tedd ya gën a rafet mu nekk jàmbaar xam nga am na ay isharaat may ay junj yu lettre ouverte bi abbé bi bind yoo xam ne day mel ni kuy soboote waaye yonent bi mus xoolal la ko Cheikh Seydi Hadji Malick wax wa kaana ashjaa asxa nnaasi ahsanahum xalqan wa xulqan wa xayra alxisbi wal umami waaw min kulli wasfin xamidin haada afala tafdilin rajaau lbaraya yowma musdaxami kon kii dafa mat kii dafa doon jàmbaar kii mustada ba la àdd bi di junj ni ko maam Xaadim bu soo di waxee min mujizatihi waaw dafa bokk ci ay kéemtaanam waaw kon dañuy beesalaat suñu pas-pas ak suñu ngëm-ngëm ci moom luñ ko jëndee ku yàlla bind ay tuflitam moo gën lu yàlla bind moom Seydina Muhammad waaw kon ab jullit laa mënta comprendre muy défendre abbe di teg si Ousmane Sonko ak di ko attaqué ngir waaye loolu moom dinañ ko comprendre ngir ko politique ak bat Ousmane Sonko rek ak di jéem a layal abbe bi wax yow jullit bi def loolu yaa ñàkk jom yaa ñàkk rasu yaa xamadi sa diine yaa xeebu ci kanamu yàlla bi ci des bi indi coow li muy wàllu muuraay lislaam moo ko digle jigéen gu ne borom kër bu ne xamal ne sa waa kër yu jigéen dañoo war a muuru soo ko xamee jigéen bu ne sax booy dégg kàddu gi da ngaa war a muuru waaw ñu dem na ci nekk ci léew boo xam ne léewu état de droit la xëy na waa yaa xeeti moo xam école privée bi la wala école publique lépp état moo leen jaboote état moo war a sàmm kii muuru sàmm ki dul muuru amul benn école bu am sañ-sañu taxaw ne benn xel du fi muuru wala établissement wala fu mu mën a doon loolu kenn amul sañ-sañ bi kon Ousmane Sonko ñu ngi koy sant lii xeex bu mat a fësal la lii lu mu war a taxaw la jël ci ay responsabilité ba benn école ak benn fu nit di xëy fu mu mën a doon moo xam ci bërëbu liggéeykaay ndax léeg-léeg mu am fa wala ci établissement wala fu mu mën a doon rek bu fi benn doomu Sénégal bu jullit demati ñu naan la doo muuru damay muuru waaw muuraay farata la kon nañu sàmm loolu ñu ko ñaanal ñu am ndam ñaanal excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii ak ñim seq réew mi waaw ñaan gu rëy gën a faral di dégg Alimaam Mahi doon ko ñaan Sénégal bu ne war na ko ñaan muy allahumma man aradana wa biladana wa amnana wa rijala amnina bi suu'in faj'al tadbirahu tadmira loolu na ko yàlla def kon Ousmane Sonko yaa nekk ci kaw ci engagement bi yow la ñëpp àndal yow la julli ñëpp àndal am loo xam ne tappale la am na loo xam ne caaxaan la am na loo xam ne nekk sa ginnaaw kenn xamul lu mu doon waaw yeneen ci boobu nag yàlla moo ko digal balligh loolu imaam bi doon jàng tey maa unzila ilayka min rabbik soo ko deful parce que da ko war a def boobaa risaala batagul li ñu la jox batagul sa nit ñi sa diggante nit ñi bu ko lijjanti maa koy matal man yàlla kon aaya bi dafa jaxasoo te neex lool te am ay jàngat yu bëri bëri waaw kon yal na yàlla dimbali dafa ñu dégg ak topp ak tawfiq ak taysiir aar julli ñëpp sàmm julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء اللهم صل على سيدنا محمد